Abdou Diouf Mbeur gis ngeen ko mom la Macky Sall fay muy jaay nit ñi affaire fi mo nek no gis ngeen No, Il bon couvrir sa doole da ngay dem ci lambu ji rek waaw doole na la dem sax boy ñew nañ ci benen côté bi ñu ci benen côté bi di xaar Macky Sall fu muy duggusé ñu ci benen côté bi ni waaw gis ngeen ko li ñi tuumal mbeuri mbeuri bi mom Abdou Diouf la mo fi nek di jema doore waaw yeen ñi dem ci stade yeen ñep bu ken topat diko support yeen wa geejeway gi mu dekk yeen ngi non gis ngeen ko geejeway nu mu deugere nit ñi amuñu dépasse nit ñi xif di len bëgg ray mom mu ngi fi Macky Sall jox ko dundu muy door ay ñi nga xam dañuy ñew pour xexal seen rew ñun li ñi manifester moy dundu bi dafa seer loolu lañu fi andi mom Abdou Diouf mbeur wa APR ñom ñoo ñu fekk fi and ak seeni mbeur dañu jëm ënil ay bel kiñank nervi Abdou Diouf la nervi auto bi dañuy bloqué daf ñuy bloqué fi baana fi mo gëna ki kil Ousmane xolal we are first fole baaxul yeah fole baaxul fi lañuy taxaw partagez len waaw dañu len dégal ñu delu fele bayi len rek non ñun fi ñofi jitu ñun du joggé ko fi lañuy taxaw xaar mak fi mo baax ñun makki fi lay jaar suñu tank fi lañuy taxaw fi du sénégal fi dekkou démocratie la fi du sénégal wa appel yaay ne gis ngeen ñom bari wuñu gis ngeen yeah gis ngeen mbeur mi ne Abdou Diouf la yeen wa geejji way xam leen seen mbeur ma ngi ne waaw ñun ñu ngi fi di leen xéxali yeen sénégal ñu ngi fi di Abdou Diouf mbeur Abdou Diouf ñu ngi fi di leen xéxali yeen ñun seen dundu bu seer bi seen kër yi nga xam ne dafa inondé yaa yeen nga may dégg waaw mo taxaw ne gis ngeen ko Abdou Diouf mbeur na leer waaw fi mom amérique la fi dekk démocratie la fi mom nerf bi buñu fi jëma ëndil problème ñu ni la problème waaw ñun ñëpp fi ci dekk bi lañ dekk comme niñ dekké sénégal barki alcorane kenn duñu def dara dafa leer kenn duñu def tous salamu alaykum fi mom amul ay joxe ay ordre ay jappalé nit yobbu ay niñ def gi mari sañak ay ñom sen fi kenn duñu def lool waaw Macky Sall dafa yaakaar ne fu mu dem doon fa dictateur fii mënu fee nekk dictateur de